sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay Maami Sëriñ Basiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay Maami Sëriñ Basiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay Maami Sëriñ Basiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay Njaara bisimil ilaahi ma jooy sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay bismil ilaahi ma jooy man sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay Njaara bismil ilaahi ma jooy baax leen ziar waa daara ji info surtout waa daara ji info ñu ngi leen sant bu baax leen gërëm waaw bés moom comme bépp taalibe rek boo xam ne da nga fay ñëw ngir ñoo bokk ci ñaan gi nga xam ne nii moom la ñu ñaanal Soxna Jaara Buso xam nga suñu ne ñaan dafa wuute ak tuuti màggal waaye ñaar yëpp lañ ko mën a tuddee ndax bés bi day bés boo xam ne defaruñ ko pour bésu juddoom wala bésu gën a àddunaam bés la boo xam ne ci 1952 ci ndigalu sëñ Mouhamadou Bassirou Mbacké lañ sampoon bés bi màggal gi muy tàmbali 1952 bés la boo xam ne nag waa sëñ Bassirou Mbacké lañu ko dénk di ci déggoo xalif général donc ñoom ñoo ci waxtaan ne bés nangam lañ koy def waaye du événement boo xam ne ni dafa nekk comme yeneen màggal yi nga xam ne nit ki bi mu fi jógee la wala bi mu wàccee liggéey la wala boog bi mu gënee àdduna la ñaan la guñ koy ñaanal mu nekk ak màggal ci suñ cosaan it xam nañ ne moom dong lañ xam ne mu am mbooloo mu toll nii ñu defal ko màggal gu toll nii ci yoonu murit wala ci lislaam ñu war fas yéene nag ñëw ni taalib yëpp def mooy fii dañ fi jàng xasaayit ngir ñaanal ko Soxna Jaara Buso bésu ñaan la laal bésu kenn ku nekk war ngaa mën a xam ne lii roy naa ko ci Soxna Jaara màggali neex na lool xumbaay bi neex na lool waaye moom day nit koo xam ne dañ koo war a roy ndax société bi suñu borom du koo dénk jigéen yow yaay ñëw dugg ci sëy jaayante góorgóorlu fexe ba nga xam ne say doom nii lay war a mel moom bi muy ñëw ci borom këram boobu nga xam ne mi ngi am 14 ans fekk na mu mokkal alxuraan fekk na mu bind kaamil soo ko ñëw ci borom këram bi mu ñëwee dafa ñëw liggéeyal borom këram dafa ñëw liggéeyal borom këram góorgóorlu nekkoon nit ku yaatu ku baax ku tabe ku fonkoon borom këram koo xam danaan jàng alxuraan di jàng xasaayit woy juróom wi jigéen di soxna Asta Walo dafa fekk mu nekkoon jàngalekat boo xam ne Sénégal yëpp da xamoon nañ si jàngaleem université lañ wax ne moom la yoroon te lii maa ngi ko dégg ci Moustapha Cissé bu Pire mu ne soxna Asta Walo université la yoroon ndax bépp xeetu xam-xam dañ ko fa doon jàngale Soxna Jaara daal soo déggee ñu ne mooy jaaratullaahi mooy ki nga xam ne moo taqoo woon ak sunu borom te taqoo googu mënut a weesu jaamu yàlla ragal yàlla fonk sa borom kër fonk jullit ñëpp kon képp koo xam ne ñëw nga fi liñ bëgg ci yow mooy na nga rey Soxna Jaara dénkaane gi ñuy dénkaane jigéen it mooy nañu fonk seen borom kër jigéen ndamam mooy nga dugg ci sëy ba génn ci say doom na nga bëggoon ñu mel ko nañ ko mel nag du bëri xaalis ndax dina am xaalis te du am wërsëg mooy la ngay am dafay nekk lu tabe lu lew say doom fu ñu taxaw ëllëg suñ taxee ne doomi diw nanga la nga sëggi kon nana gën a góorgóorlu ci sëy jigéen ñi gën a fonk seen borom kër tey wéy ci ndigal gàtt làmmeñ ni ko Sëñ Tuubaa santaane ca téeréem ba nga xam ne mooy Wasiitu Penda Jóob jigéen daal népp lu war a mel Sëñ Tuubaa bind na ko joxe ko népp lu war a mel Soxna Jaara jëfee ni ko ba ñëpp teg ci seen bët. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dalu
daayira Touba Sones man nag maa ngi tudd Ibrahima Diop li may woowee Alla maay jëwriñu daayira bi en même temps maay au niveau de la CNO chef de division de l'habitat social donc daayira bi nag comme ni ñu leen ko waxee rek ñetti entité la à savoir Sones ONAS ak CNO aujourd'hui am na peut-être plus de 400 à 500 membres ak actifs lépp li nga xam ne daal ñun mbirum Touba la ak lépp lu touché ci mouridisme ñun dañ ci taxaw def ci sunuy doole sunu xam-xam ak sunu alal waaw daanaka daal ñun daal ay alalu sëñ Touba lañu. di si santaat yàlla bu baax di sant sëñ Touba bi nga xam ne déjà boole nañu si mbooloom waaw ñu nekk ay murit di dox si murit di xalaat murit di jëfee murit waaw donc loolu déjà ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax ñun nag ni ñuy yëngatoo ci mbirum Touba mooy lépp loo xam ne sëñ bi daf koy yëkkati te mu laal affaire ndox laal affaire assainissement ñun dañ ci yëngatu exemple bu ma mujjee jox rek bu ma mujjee joxe mooy jamono yële passé bi inondation yi amee Touba ñun bokkoon nañ ci comité scientifique boo xam ne moo doon liggéey pour apporter ay solutions ci mbirum mënd moomu amoon Touba ak tamit xam nañ ne tamit Touba dafa am de sérieux problèmes en adduction eau potable waaw loolu tamit sunu techniciens yi sunu ingénieurs yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi vraiment ñu ngi siy liggéey waaw depuis que Xelkom bi ñu fay def réseau adduction d'eau temps Sones la woon waaw c'était dans les années 80 donc loolu déjà daayira bi jógoon na pour apporter sa contribution ak tamit yeneen ñi waaw lépp li nga xam ne daal sëñ bi daf ñu si ne wooñu wala mu soññuñu comme liggéey jumaa jeeg lépp daal ñun dañ ciy yëkkati dañ ciy yëngatu apporter suñu contribution financière suñu xam-xam ak suñu doole. mooy ñun ay alalu sëñ Touba lañu waaw alalu sëñ Touba moom jeexal na lépp fépp nu sëñ bi ne fii la fa la ñuy dem ba lu mu ñu tere ñu kii ko balaa may jeexal tam war naa sant waaw sunu waa daayira bi ñoom jëwriñ Dieng jëwriñ Cheikh Mbacke ak ñëpp ñi nga xam ne ak sunu soxna yële yi nga xam ne saa yu amee màggalu Porokhane ñoom déjà lépp ci seen loxo lay nekk ñun dañ leen di accompagner rek waaw di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom ñu teewee ko ay déwén yu bëri. jëwriñ rek gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ñu fekkee ko ay déwén yéen tamit yàlla may leen ay xéwal may leen di dégg fu nekk ñu yàgg koo fekkee ak sama xarit bi nekk Amérique nu mu tudd sax soxna Ngóone manqué nga ñu ñi ngi ñaan daal gudd fan ak wér ñu yokk ba yëg ko ak sëriñ yeeg doom yeeg yëpp yàlla def si ay xéwal ci barke Maam Jaaratulaay kërëm rek gàmbaas yaa ngi nii yëpp rek di waajal rek ceebu jaga bi rek sant Maam Jaara bu baax a baax a baax ñaan bu déwénee ñëpp teewaat fi ànd ak jàmm ak xéewal ak sutura ak teraanga di leen ñaanal sunu borom dana yokk seen xéewal dana yokk seen mën-mën yow Serigne Ñaay ak Abdourahmane sunu borom defal leen fépp fu ñuy waxee audiovisuel mbaa ñu ko fa dégg rek fekk si seen loxo la jaar yéen a ko moom sunu borom defal leen entreprise yu rëy rëy ci barke Maam Jaara jërëjëf kontaan nañ nag bu baax a baax a baax ci yéen déwlin Alla Diop ñu ngi koy sant di ko ñaanal di ñaanal yi déwlin Mati ak staff bi ñu àndal yëpp ñëpp ñi nga xamante ni ñëwuñu ñu ñaan bu déwénee yàlla na ñëpp ñëw te ànd ak jàmm ak xéwal ku fi ñëw rek yàlla dina nga yokk yéene yeeg mébét yi di am ñëw kaw suñu ba mën a liggéeyal Maam Jaara kontaan na lool jërëjëf waaw ñoo ngi nii ñun waa Maam Jaara waa daayira Tulaay waaw Touba ndox mi ma ne ko waa Touba Sones a ngi nii waaw Touba ndox mi rek liggéeyal Maam Jaara ñu santaat bu baax jël leen suñuy jël macha allah daf cet
ñoo ngi nii la grande tracteur Sénégal. daayira bii ñu teew mooy daayira Touba Sones daayira Touba Sones nag moo ëmb Sones ak ONAS ak Sen'Eau daayira boo xam ne su ma jumlee avant 1974 ba tey mi ngi dox fii nag la ñu nekk Porokhane suñu jëwriñ jii di Ibrahima Diop àll moo ko jiite fii moom comme ni ma la ko waxee rek ku fi ñëw sa xol dana sedd ndax benn dana am jànq saay dana am kuréel dana am lépp dana am. daayira bi moom du Porokhane rek ko tax a jóg ndax am nañ kër Touba mag ñi góorgóorlu nañ ba samp kër Touba dañ fay màggal dafa wàcce kaamil dafa def lépp ñu am fii kër dañ joxe addiyee dañuy def lépp daayira la boo xam ne nii liggéey bii ci Touba ndox mi nga xam ne nii mooy ndoxu Touba mi lépp loo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu ña nga ca daayira la boo xam ne daal lépp loo xam ne mi ngi ci diine ci lislaam daayira bi dina ci dugal loxoom Masaalikul Jinaan bañ koy taxawal ak lépp suñu loxo duggoon na ci daayira la boo xam ne daal liggéey suñu Touba rek ko ñor. خزدتي فاخت خزدتي فاخت خزدتي فاخت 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 خزادك فقصعدك فاخت فتصعد الكرامة وزاد الكرام والتقول أمر الخدمة محكمة الكلمة كالراسم وزمر المقام وصل الله لا إله إلا الله يا سيدنا في الماء خلصاه ويا مهيبا فأدي المصاح إني أتيت لا سائركم أقيم إنما أرجاه ما أرجاه نعم أرجو نعم أرجو Maam Jaara yaa jar siyaare dira bisu ku tey joxe hadiya lillahi ngir Maam Jaaratullah dira bisu ku tey joxe hadiya Maam Jaara yaa jar siyaare dira bisu ku tey joxe hadiya lillahi ngir Maam Jaaratullah diram joxe hadiya Maam Jaara yaa jar siyaare diram bisu ku tey joxe